salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ñooy leen di nuyu di leen ziar di amaat mbégte dajawaat ak yéen ci seen canal YouTube Gueye Studio fas yéene leen a defalaat beneen vidéo bu bees. waa vidéo tay bi nag dafa jëm ci Facebook paramètre de confidentialité Facebook benn question bu ñu posé woon jamono jee benn abonné posé woon ñu question di laaj nan ngay régler ba sa ami Facebook yi yow say ami rek ñoom ñoo ko mën di gis. ñu ni ko woon dinañ la tontu kon tey moom lañ leen fas yéenee woon ni kon dañu leen koy woon boo seetaanee vidéo bi ba mu jeex di nga comprendre nan nga koy régler balaa loolu nag ma lay ñaan su fekkente ni gan nga abonné goo nga abonné ci chaîne bi te nga activer cloche de notification bi bu leen fàtte di aimer tey partager vidéo yi bu ko defee keneen mën see jariñu kon léegi li ñuy def mooy dañuy dem ñu dugg Facebook ñu woon leen nan lañu koy régler. yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf. léegi boo tijjee sa Facebook li ngay def mooy da ngay cliquer fii ci 3 barres yi nekk ci kaw nii après nga glisser ba gis fii ñu def paramètres et confidentialité ñu dugg boo cliquer di nga gis fii ñu def paramètre nga dugg paramètre léegi soo duggee paramètre fii ngay cliquer gis nga fii sama profil bi nekk ñu def fi paramètre di profil ñu bës léegi soo ko bësee ba léegi da ngay cliquer confidentialité di profil après nga glisser fii nag paramétrage yu baree bari dinañ ko fi def mais tey bi ñu tax a jug moom lañ leen di woon muy fii qui peut voir votre liste d'amis instant bi boo xoolee public la nekk ñu dugg su nekkee public nag mooy ñëpp ñoo koy gis képp ku dugg ci sa profil dina xam ñan ñooy say ami mooy public mais bu la neexee nga def ko ami boo xoolee ki nga xam ni moo posé question bi kon moom lii lay laaj fii nga koy def ami boo ko defee ami nii ñi ko mën a gis mooy ñi nga xamante ni say ami lañ wala bokk yeneen ami yi ñuy gis mooy ñi nga xam ni dafa nekk say ami nekk seeni ami ñoom ñu koy wax ami en commun léegi bu ñu defee nii ñu wanaale leen yëpp rek boo xoolee fii bu fekkee da nga ko xam nga ma wax commencé waat ko fii ci kaw mooy public ñëpp a koy mën a gis fii say ami rek ñoo koy mën a gis wala keneen ku dugg ñi mën a gis mooy ñi nga xam ni moom ay ameem lañ nekk say ami bu fekkente ni fii nga ko def nag ami sauf maanaam fii nii say ami ñoo koy gis mais ci biir loolu mën nga ci say ami nga tànn ci ñoo xamante ni duñu gis ñeneen ñi nga xam ni say ami lañ boo duggee comme moom laa leen bëgg a woon gis nga boo duggee su fekkonte ni tey dama cliquer fii kii ci samay ami la léegi nee naa samay ami ñooy gis sama yeneen ami mais moom du si bokk su ma cliquer fii ba léegi kii su ma cliquer fii waaw koo xam ci say ami la te bëggoo muy gis sa yeneen ami yi te nga bëgg sa yeneen ami di ko gis sauf moom boo duggee ami sauf da ngay cliquer fii comme ça après nga génne ko fi léegi ñu def retour après bu ñu defee retour fan moo si topp fii nii fii li muy jariñ mooy bu fekkee fii nga ko def say ami dinañ ko gis mais ci biir ami yi du ñëpp ñoo koy gis mais ñi ngay tànn lay doon ñu dugg ma woon la parce que ñaar yi ñoo xaw a yam benn bi yow yaay tànn ñi nga xam ni ñoo ko dul gis ci say ami beneen bi ci suuf nag yow yaay tànn ñi koy gis ci say ami comme par exemple fii nii su ma toppoon yii nii yi ma coché ñoom rek ñoo koy gis ñooy gis sama liste ami yi mais ñeneen ñi duñ ko gis comprendre léegi ñu defaat retour won leen yaakaar naa benn moo ci war a des waa bii nii mooy moi uniquement su fekkente ni nag fi nga ko def mooy yow kenn du gis say ami kon kenn mënta xam ñaata ami nga am waa noonu lay demee léegi nag yii nii yow yaay seet bu la ci arrangé nga def ko bii mooy public man moom laay def parce que waa public laay def ku ci nekk nag ak bi ngay def fii nii yow yaay tànn rek bii mooy say ami rek ñoom ñoo koy gis bii mooy say ami ñoo koy gis mais ci biir loolu mën ngaa tànn
ci biir ami yi koo xamante ni wala ñoo xam ni duñu gis sa yeneen ami yi duñu xam daal ñi nga xam ni ñooy say ami. waa bii mooy yow yaay tànn ci sa biir ami yi ñoo xamante ni ñoom ñoo koy man di gis. bu dee bii kenn mënta xam ñaata ami nga am wala boog mu leen di gis. waaw kon yaakaar naa ni loolu la woon vidéo tey bi fii la ñu koy yemale di leen jox rendez-vous balaa yàgg incha allah ci beneen vidéo xam naa yii sax du ñàkk ni dinañ ñëw ñu topp ko benn bu si nekk ñu gën leen koo détailleel wax leen lan lay jariñ incha allah. léegi nag su fekkente ni bëgg nga buñ ciy def vidéo mu bañ laa raw li ngay def yomb na da ngay abonné ci chaîne bi te nga activer cloche de notification bu ko defee heure buñ defee vidéo ci Facebook wala leneen luñ mën a def vidéo YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees lépp lu ci nekk ci njariñ kenn bañ la cee jiitu. waaw ndax canal bi boo ci abonné bépp vidéo boo fi gis dafa jëm ci nan ngay utiliser sa téléphone portable ak say réseaux sociaux ba doo ci am benn jafe-jafe wala boo ci amee jafe-jafe incha allahu rabbi lépp luñ ci xam ñu partager ko ak yow ba lépp jaaraat yoon. kon nag seen baa ngi noonu yéen a ko moom da ngeen di abonné tey seetaan vidéo yi di ko aimer di ko partager jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah. abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf.